kan mooy Julaybib lu ëpp ci jullit ñi xamuñ ko comme ni ko mbokk mi waxee dëgg la ndax Julaybib dafa nekkoon ko tumuranke lool bokk ci saxaaba yi raar yi nga xam ne néew na nga dajab ab jullit laaj ko ndax xam nga kuy Julaybib mu ne la waaw. Julaybib nag histoire am dafa yéeme dafa nekkoon ca Medina nekkoon ku ñàkk lool aw askanam daanaka xamuñ leen donte ni nee nañ ci waa giiru Bani Saalaba la bokk kilifay ansaar yi ñoo leen yilifoon waaye Julaybib xamaluñ ko lu bëri lu dul ni daal ab benn waay la bu nekkoon Medina bu yendoo fii tey añee fi fanaan fee reeree fa nekkoon ku ñàkk lool. loolu taxoon na soxna sax Julaybib amu ko woon ndax kenn nawloo ko woon kenn amul woon yaakaar ci moom it ba ne yaa ngi yëkkat sa doom di ko may. ànd ak loolu yëpp nag Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku ko fonkoon la ku ko bëggoon la loolu tax na benn bés Yonent bi dafa dem ci benn waay ne ko dama bëggoon nga may ma sa doom su jigéen si moom daal laa soxla woon. waa ji kontaan lool ne yow Yonent bi amul koy bëgg doomam mu lay gàntal. Yonent bi ne ko déet xale bu jigéen bii ma lay ñaan si nag ñaanaluma ko sama bopp waaye Julaybib laa koy ñaanal si. ci noonu waa ji mel ni ko xaw a découragé ne Yonent bi waa baax na dégg naa la bàyyi ma waxtaan ci ak sama jabar maanaam sama soxna di yaayu xale bi lu ci mën a am dinaa la wax. waa ji dem waxtaan ak yaayu xale bu jigéen bi ba mu waxtaanee ak moom xamal ko Yonent bi mooy labat si seen doom yaay ji tamit kontaan lool ndax xam na ni goro Yonent bi ngeneel kese la. ci noonu waa ji ne ko déet defal ndànk Yonent bi ñaanul suñu doom ngir boppam waaye Julaybib la koy ñaanal. yaay ji ne du ci dal xalaatuma jël sama doom di ko may Julaybib mi nga xam ne ab ku ñàkk la te it nag ab doxandéem la maanaam daal ci gàttal dañ koo xeeboon. ndekete xale bu jigéen bi mu ngi dégg waxtaanu yaayam ak pàppam ci noonu mu daal di ñëw ne leen ndax Yonent bi mooy bëgg dara ci yéen ngeen koy gàntal. ñu ne ko déet boo gisee ñu koy gàntal Yonent bi labatu la ngir boppam waaye dalaa labat si ngir Julaybib. xale bu jigéen bi ne waaw bëgg naa ndax Yonent bi duma dugal ci ak loraange. ba xale bu jigéen bi désité seet bu Julaybib nag Yonent bi kontaan ci lool ñi daal jigati xale bu jigéen bi mu may ko Julaybib. loolu taxoon na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaanale loon ñaan bi nga xam ne mooy allahumma xale bu jigéen bi sa la ko ñaanal subba alayha al xayr sabban sabban wala tajal ayshaha kaddan kaddan maanaam yàlla na yàlla defal leen yiw sottil leen ko te bañ a nëxal seen dund defal leen dund gu teey. loolu taxoon na ndeysaan ndaw si ak Julaybib dañuy jékki-jékki sunu borom di leen wërsëgal ay xeetu wërsëg yoo xam ne duñu xam sax fu mu bawoo ngir ñaanu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ñoom. Julaybib noonu la nekkee ak ndaw si ba benn xare ci xare Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon amal. Julaybib bokk ci jàmbaar yi nga xam ne ñoo demoon ci xare bi. keroog ba xare bi jeexee nag Yonent bi di laaj ñan ak ñan ngeen ñàkk maanaam ci xare bi ñan ak ñan ñoo faatu. ci noonu gaa yi di lim ba jeexal te tudd ni Julaybib. Yonent bi ne leen xoolaat leen ñan ak ñan ngeen ñàkk ci xare bi ñu daal di limaat waaye boolewuñ ci Julaybib. Yonent bi ne leen man kat ñàkk naa Julaybib. ci noonu ñu daal di koy wër ci ñi nga xam ne ñoom la ñu rey ci xare bi bañ ñëwee fekk ko mu tëdd ci wetu juróom-ñaari personnes yoo xam ne ñëpp moo leen rey ginnaaw ga ñu daal di koy rey. ci noonu Yonent bi daal di koy yëkkati ak loxoom yi tedd yi daal di koy taaw di ko ñaanal di wax ni Julaybib minni wa ana minhu maanaam Julaybib ci man la bokk man it ci moom laa bokk maanaam ci man la bawoo man it ci moom laa bawoo. loolu yëpp di wane ngeneel gi Julaybib amoon ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yonent bi fonkoon ko lool. noonu la ko Yonent bi taawoo ci ay loxoom ñu gasal Julaybib kàmb ba niñ noppee ci kàmb gi Yonent bi daal di ko ciy yoor moo ko rob ak loxoom yu tedd yi. kon lii moo nekk histoire Julaybib di saxaaba boo xam ne ñu ko xam bëriwuñu waaye Yonent bi fonkoon na ko lool. moom nag mosoon nañ def vidéo ci moom xëy na dafa xaw a yàgg wala boog lu ëpp ci mbokk yi gisuñ ko moo tax ñu koy laajaat ñu ne leen nañ leen indil Julaybib. wasalaamu aleykum. aboneel bu dee gan nga di laal kër yi di partager vidéo yi xam-xam di tasaaroo bul fàtte commenter jaajëf.